ok salaamaaleykum wa rahmatullah nuyu naa ñëpp. lekkum ndawal waaw yàpp wu bëri daal wala boog di jëfandikoo ndawal boog waaw ndax loo gis rek xaababal ci baax di faral di lekk ndawal am na ñuy wax ne ndawal di ko lekk dafay joxe tension, ñii wax ne dafay joxe feebaru xol yi waaw ñii ne dafay joxe goutte ak yeneen waaw lekk ndawal ba am na ñi nga xam ne xëy na tey ragal nañu sax lekk ndawal. am na ñi nga xam ne dem nañ ba tuddee seen bopp ay végétarien waaw végétarien mooy ñooñu nga xam ne duñ laal dara ci ndawal waaw duñ ko lekk. ñu ngi ci erreur bu mag nag kenn ku nekk nag xëy na am nga droit dunde loo bëgg waaye ñu ngi ci erreur. barki démb ba may wax ci ataaya wax naa ataaya ak café ak ndawal dañ leen a dëkkal fuñ dëkkul yenn saa yi ñu wax ci yi nga xam ne wérul waaw ba ñenn ñi jaare fa ragal ko waaye lekkum ndawal lu am solo la ku ko sa poos may da ngay lekk ndawal waaw nañ ko yombalit ñàkk koo lekk musiba la ci yaram waaw lekkum ndawal dafay jox nit énergie yenn saa yi ñu firee ko cawarte waaye romb na cawarte waaw parce que lampe bii di tàkk nii boo ko fayee rek énergie ba dem na kon boo taalee lampe bu leere amee nga énergie kon mën nañ ko firee leer ku ñàkk énergie ñàkk nga leer ci yow ci sa yaram. bu ñu xamoon dañuy lekk yàpp dañuy lekk ndawal ndax lekkum ndawal dafay neexal xel waaye day bégloo nit day jox bonne humeur waaw moo tax bésu tabaski ñëpp kontaan ndeysaan. lekkum ndawal dafay def ci nit concentration day tax nga mën a teewlu te teewlu jàngkat bëgg na ko xeltukat bëgg na ko képp kuy gëstu bëgg nga ko day tax nga mën a teewlu. dañoo war di lekk ndawal ndax ndawal dafay dooleel suñu système immunitaire dañoo war a lekk ndawal ndax ndawal dafay wàccee coono waaw dafay dindi stress dafay yanjal sa deru yaram dafay dooleel say yax day tax doo gaaw a màggat waaw dafay dindi inflammation mooy métit yi nga xam ne day gën a nit ci wàllu yaramam bés bu ne nga am looy jàmbat ci métit da nga dul lekk ndawal rek waaw waaye day tax doo gaaw a naax waaw yii yëpp nag buñ ko nëbbee rek gëmloo di ñu ne lekkum ndawal baaxul parce que feebar nga ciy jëlee ak yooyu dafay doy waar waaw waaye sooy lekk ndawal dafay génne say tooke yaram am na tooke bi nekk ci yaram yi tuddee dioxyde de carbone waaw vitamine B12 bi nekk ci ndawal dafay dooleel say donj yooyu ñu tuddee globules rouges te nga xam ne màndarga la ci deret ji yooyu bi ñu amee doole dañuy évacuer li nga xam ne mooy dioxyde de carbone bi tooke googu nga xam ne day nekk ci yaram te yaram bëgg ko te dafay rax ci deret ji waaw am na ñi lay wax ne vitamine B12 de mën nga koo fekk feneen waaye vitamine B12 bi ngay fekk ci ndawal muy ndawalu xar wala ndawalu nag doo ko fekk ci yeneen. kon lekkum ndawal dafay tax sa yaram tooke woowu nekk ca yaram bi bëggu ci lu bari kon bu ëppee ci yaram bi da ngay feebar waaw moo tax ñi dul lekk ndawal wala ñoom ñoo ko tere seen bopp sax xëy na am nañ luñ ko jëndee waaye dañ leen gëmloo ne lekkum yàpp daal mën na indi ay tawat ak yu demee noonu boo seetloo duñ tàggu métti du bopp duñ tàggu li ñuy tuddee palpitation seen xel du neex dañuy fàtte lu bari buñ jàng duñ gaaw a mokkal dañuy gaaw a jaxasoo bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne ñàkk a lekk ndawal dina ko def mooy feebar yu chronique yi yomb la waaw nga amee li ñuy tuddee une anémie pernicieuse waaw am na xeetu anémie bi nga xam ne xam nga anémie dafa bëri façon yaram bu manqué vitamine B12 moo koy waral
moom lañ tuddee anémie pernicieuse waaw daanaka da ngay ñàkk deret complètement waaw te vitamine B12 boobu ci ndawal nga koy fekk wax naa la buñ la waxee ne di nga ko fekk feneen furul ndawal it dañoo war a leeral ne quantité bi nga koy fekk ci yooyu matul dara boo bëggee sa yaram vitamine B12 mu musal la ci anémie bii may wax waaw dindi say tooke yaram de lekk ndawal waaw ku dul lekk ndawal da ngay gaaw a màggat coono dafa lay yomb feebaru siditi dafa lay yomb yax yu métti dafa lay yomb stress dafa lay yomb sa yaram bi day niroog yaramu ko pëyis waaw ndax dañ laa gëm noonu lekk yàpp baaxul nga daw ko même boo amee loo ko wutee da nga kaa daw parce que dañ la gëm ni ku ko lekk da ngay amee gut bàyyi leen yàpp da ngay amee gut sa tension day yéeg da ngay am cancer du côlon de bàyyil yàpp lu nekk ñu wax ko fekk li ci ëpp li ñu waroon wax mooy defarin wi loolu la ñiy wax ci wàllu diététique di fàtte ñi ci ëpp dañ koy fàtte defarin wi toggin wi parce que ndawal bu ñu ko toggee togg wu sell toggin wu sell jafe-jafe yi ñuy wax doo ko ca fekk de du la jox tension du la jox AVC du la jox cancer du côlon du la jox yooyu yëpp waaye boo jëlee ndawal nga saaf ko wala nga lakk ko mu ànd ak graisse ga niin batt nga lekk ko yii yëpp mën nañ laa dal ñu ne kon dafa bëgg yàpp de moo ko teg lii déedéet dafa lekk ndawal ñu toggee ko anam bu desee jaadu parce que ndawal kenn du ko toggee noonu ndawal ndox lañ koy toggee yaa xam da nga koy muusal wala da nga koy supp boo ko defee noonu njëriñi kese nga cay fekk lor amu ca ndawal boo ko toggee ndox njëriñi kese yaa xam supp la yaa xam da nga kaa muusal moo tax buñ demoon léegi nga jënd ndawal bu duuf ci dibiteri ba man ma dem ci forox caay ba mbëkk ma lekk nga lekk ca saa si mën naa dem tëdd nelaw du ma am benn problème bu dee guddi la yow boo tëddee moytul sa tension yéeg wala nga am malaise lu tax danga lekk ndawal bu niin te ndawal dafa am niinaay boppam ñu togg ko toggin wu niin nga lekk ca dem tëdd nelaw loolu moo tax ñenn ñi ne yàpp baaxul ci wér-gu-yaram mukk dara gënu ko ci wér-gu-yaram bu ñu ko toggee toggin wu sell te loolu foog ñu koy leeral nit ñi waaw parce que buñ ko leeral rek du sotti kon dañoo war di jëfandikoo ndawal ndax suñu yaram da kaa soxla bu ñàkkee suñu yaram day feeñ waaye nañ ko toggee toggin wu mucc ayib rek moo ci am solo bu boobaa njëriñi kese nga ciy fekk waaw ndawal daal ndox a koy togg waaw te ndawal kenn du ko raxas boobu moom beneen erreur la waaw xanaa feeskat bi tilimal ndawal ga ba muy fees waaye ndawal kenn waru ko raxas dañ koy tere waaw fees rek dagg say morceau muusal wala defar sa supp nit ñi lekk ci ba kontaan bu ko defee dañ ciy jëlee njëriñ waaw parce que ñàkk koo lekk mooy safaan waaye lekk ko safaan newu ca bu dee am parce que booy wax am na ñi nga xam ne dañoo jonkan di xaar fuñ la jubbantee lekk ndawal bu dee togg lañ ko toggin wu sell njëriñi kese la waaw sa xel mu neex nga ciy jële da ngay am concentration sa système immunitaire day am doole doo gaaw sonn doo amee stress sa deru yaram sax day yànji booy lekk ndawal sa deru yaram sax day yànji waaw feebar yu chronique yi da nga ciy mucc waaw kon nag nañuy lekk ndawal parce que suñu yaram dañu koy laaj suñu yaram moo ko soxla waaw te dañuy wax ne am na mag ñuy wax ne ndawal sax nag moom mooy sangu ñam yi waaw yeneen ndawal mooy sangu ñam yi waaw ñam yëpp yàppay seen sang waaw kon nag seen sang moom foog ñu fonk ko. bul fàttee abonné